mbokk ñu teewlu ci télévision KS TV Sénégal gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm ci seen xew-xew bés wa ak tey bi te altine fukki fan ak ñeent ci weeru mars atum 2022 xew-xew bés wa ak tey bi ñu fas yéene ko door rek ay chiffres yu jéggi dayo yoo xamante ne nag dañu koy fësal mu ñeel li nga xamante ne nag moom mooy jàngoro dialyse ñuy xam ne nag atum 2021 lu toll ci juróom-ñetti milliards nguur gi daan na koy génn ci gafagam ngir nag jàppale ñi nga xamante ne dañu amee insuffisance rénale ñu mën a amal seen i dialyse ya mu waree loolee nag directeur général bu CMU di Serigne Diouf moo ko daal di xamle gannaaw ba muy janoo suñu nattaango yu APS loolee nag mu ngi ko xamle fa nga xamante ne moom mooy ca région bu Fatick gannaaw nag ba ñuy màggal bés bu ñu jagleel feebaru roño wax ci accident bu métti ba am fële ci diwaanu Vélingara foofee nag ñaari dawalkatu moto ñu fa daal di tase mbëkkante ba tax na sax benn doomu aadama mujj na ci génn àdduna ñett jëlee nañ ci nag ay gaañu gaañu. mbir mi nag mu ngi xewee ca yoon ba jàpp Vélingara ak fa nga xamante ne moom mooy Gandia journal bii di Le Quotidien moo daal di xam ne nag li ni mel mbir mi nag nu mu demee du nenn lu dul ba ñu tolloog fa nga xamante ne nag moom mooy village bu Kayel Bassène foofee nag la ñaari moto yi daal di tase gannaaw nag ba ñu doon daw yu metti ñu mujj nag mbëkkante foofee nag di leen ko waxee benn doomu aadama mujj na ci génn àdduna ñett nag jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen fa nga xamante ne nag moom mooy ca centre de santé ba nekk fële ca diwaanu Vélingara ba 17h jotee la mbir mi nag daal di am. ñu wax ci ab opération militaire boo xamante ne nag daal dinañ ko doon amal fële ca diwaanu Casamance l'armée bu Sénégal daal dinay boom ay base MFDC yoo xamante ne nag ñu ngi fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Ziguinchor loolee nag day xibaar yoo xamante ne nag suñu natango yu Seneweb ñoo ko daal di jot niki démb ci ngoon xëy suba nag daal di koy wasaare ab tiis bu daal di am niki démb di génn àdduna journaliste bi nga xamante ne moom mooy El Hadji Ndaté Diop bu rajo Futur Média moom mu mel nag foofee la doon daanee dooleem ba 12h jotee la rajo Futur Média daggaay xibaaram daal di xam ne nag ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Ndaté Diop mujj na génn àdduna niki démb ci dimanche bi fukki fan ak ñett hôpital Nabil Choucair bu Padoua bu moom moomee sax ñu ngi xamal mu jiite woon desk culture fa nga xamante ne moom mooy rajo Futur Média ci sama kàddu nag rédaction bu KFC mu ngi jébbal ak njaalam képp koo xamante ne nag dangay taskatu xabaar di jébbal ak njaal tamit njabooti ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Ndaté Diop drogue bu takk lool la ñu teg loxo fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Zac Mbao boobee liggéey nag police moo ko daal di amal fekk nag ci benn doomu Guinée drogue bu takk lool boo xamante ne mën nañ ko xayma ci fukki kilo ak juróom benn boobee saisi nag ñu amal ko gannaaw ba ñu tegee loxo du toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti kilogramme yamba fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Zac Mbao yooyu xibaar suñu natango yi Seneweb ñoo ko daal di xamle drogue boobee nag ni leen ko waxee toll ci fukki kilo ak juróom benn ñu ngi ko teg loxo fële ca diwaanu Zac Mbao mbir mi nag mu ngi xew ajjuma ba li ñu génn ca tribunal bu Tivaouane la ñuy dem foofee nag gannaaw ay liggéey yu takk yoo xamante ne nag daal nañ ko fay def ñu ngi xamle nag ci atum 2019 jàpp atum 2021 dossier yi nga xamante ne nag teg nañ ko ci tableau procureur ba mën nañ ko xayma ci junni dossier yoo xamante ne nag daal dinañ koy saytu mu nekk nag ab rapport annuel d'activité boo xamante ne daal dinañ koy fësal ci teewaayu ki nga xamante ne moom mooy Babacar Diop nekk délégué du procureur ba nga xamante ne moo nekk ci tribunal d'instance bu Tivaouane foofee nag coordonnatrice bu maison de justice bu Tivaouane di madame Aminata Seck Gueye daal dinay nag dellu soit yooyu chiffre nga xamante ne nag am na solo lool bi lay structure daal di koy saytu ñu mën ko xayma nag ci junni ak fukk ak benn dossier yoo xamante ne nag benn bokk ci ak moromam te daal di koy saytu ci atum 2019 jàpp atum 2021 xew-xewu bés bi ñu daal di koy ndar képpe fa nga xamante ne moom mooy ci réewum États-Unis d'Amérique fa nekkoon jiitu réew di Barack Obama jamono ji daal dañ koy saytu mu amee nag li nga xamante ne moom mooy jàngoro mbas mi nag mu ngi ko xamle ni ki démb ci dimanche bi fukki fan ak ñett ci weeru mars atum 2022 bi ñu nekk gannaaw ab tweet boo xamante ne nag daal na koy def di xam ne nag yor na li nga xamante ne moom mooy jàngoro Covid 19 nag li nga xamante ne moom mooy symptôme yi daal dinay feeñ ci yaramam loolee nag président Obama moo ko daal di xamle ni ki démb ki nga xamante ne moom mooy soxnaam di Michelle Obama moom tamit daal nañ koy testé waaye nag mujjul amee li nga xamante ne moom mooy doomu jàngoro am mbas mi jërë ngeen jëf mbokk yi loolu fi rusandi woon ci xibaar ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy KS TV Sénégal ñu leen di sant di leen gërëm di leen wax nag bu ngeen fàtte benn yoon abonné suñuy page ngeen bës cloche de notification bi ngir jot bépp vidéo bu KS TV Sénégal dugal jërë ngeen jëf